وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كتب الفؤاد ما راه أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما ضاق البشر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغن شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci biir réew mi ak biti réew tànn seen site internet Bataaxel TV ci émission bi jëm ci wàllu koor gi fi waay mën a nekk ñi ngi lay nuyu ci kàddug assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ziyaare bu baax di leen ñaan la yàlla bu baax ci déplacement bi nga xam ne déplacé wu ngeen ko ñëw fii ci Parcelles Assainies unité 16 di soxna Aminata Faye di leen gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla seen liggéey yàlla barkeel ko defal leen ci lu kawe seen njort macha allah xam naa wax sa bopp du yomb waaye ñu jéem rek Seydina Omar Badiane dey su daan xamle lëf ci boppam te lu ko tis la te jafe ko mooy jàppal ne benn ndonga daara la juddoo fale ci Saalum dëkk bu ñuy wax Jokkul Mbel boog ci région Kaffrine jaar ci daara itam tabaarakallahu jàng alquran comme niñ ko xamee ci réew mi jàng téere yi mag ñi jàng ci réew mi jóge fi nag dugg ci école arabe yi ba am baccalauréat am yàlla def nag mu ñëw fii ci Ndakaaru di fi yëngatu amee ay daara itam nag am daara fële ci fam cosaanoo waaye yore daara fii loolu firnde bi mooy xale bi jàngale alquran léegi waaye tamitam nekk éliman fii ci quartier bi unité 16 ak sax di jiite ci unité 12
waaye jiite benn mouvement boo xam ne ñu ngi koy tuddee mouvement jàmm. xam naa ci tënk daal bu fekkee ne ñu ngi daan wax dara ci sunu jaar-jaar di xamle lenn ci ñun jàppal ne loolu mooy dara ci sunuy jaar-jaar waaye dara ci ndongo daara bi nga xam ne ci kanam mag ñi la yaroo way juróom itam mooy soxna Aminata yow yaag sama yaay dëgg-dëgg yéen a bokk benn turandoor Aminata tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin sama papa di Cheikh Alioune Badiane loolu daal ci gàttal soxna Aminata mooy Seydina Omar Badiane. macha allah jërëjëf soxna Aminata Faye ci question bu am solo boobu koor dey nañu jàpp ne genn jaamu yàlla gu mag la goo xam ne itam neex na xamle. lan moo tax koor neex a xamle parce que buur bi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut di borom kartan di borom man-man di koo xam ne itam lim defal jaami yàlla yi kenn fekkut ko ci kooku mooy yàlla tabaraka wa taala mooy ki faratal koor ci doomu aadama yi. koor googu na buñ ko doon xamle dama lay wax ne la soxna Aminata mooy bàyyi lekk ak naan li tàmbalee xaru fajar jëm ba jant bu so waaye ba nga bàyyee lekk googu ak naan googu ak mbooleem lu yàq koor gi sa yéene mooy jaamu yàlla nga ci jublu. am na koo xam ne mën naa xëy suba ba ngoon du lekk waaw ndax loolu jaamu yàlla lañ koy tuddee déedéet waaye nag bu fekkee koor la dafa am ay charte yoo xam ne moo lay tënk nga mën a tàmbali koor gi ci heure mu jeex ci heure kon bu ma la defal définition bi dama la koor daal mooy jàpp lekk jàpp naan jàpp ci mboolem lu mën a dagg koor gi li tàmbale xaru fajar jëm ba jant bu so loolu nag dafay am ci diiraawu fanweeri fan yi wala nga ne ñaar fukki fan yi juróom-ñeent kon loolu mooy taarif bi su fekkonte bi nii nag dama lay wax nan la yàlla faratalee koor loolu dalil bi alquran la maanaam faw dañuy dellu ci téere bi yàlla bi mooy farataal ci kaw musulman yépp woor weeru koor boo demee suratul baqaratu yàlla daf ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ba pare ne ayaaman mahdudaat yàlla dafa wax ne yéen ñi gëm yàlla kon soxna Aminata faw ñu déggee ci ne yàlla bi may woo koor ñi ko nangul gëm ko nangu ko topp ñoom la woo ci koor moo tax boo seetloo ki woor da ngay gis ne gëm yàlla lal ak kooram kër goo xam ne yaa ngi fi nekk am na frigidaire ndox mu sedd nekk fa kër goo xam ne yaa ngi fi nekk frigidaire bi am na ay fruits yu fa nekk kër goo xam ne yaa ngi fi nekk mën ngaa toggal sa bopp te kenn man koo bañ a xam loola yépp nga ne ko yel bañ ndéng bàyyi ko ne daal dafa am ku digle te ndigalam jëf yi la sant mu yàlla tabaraka wa taala moo tax nga bàyyi yooyu yépp kon li muy firndeel mooy gëm nga borom boobu moo tax yàlla buur la boo xam ne tabarakallahu su waxee rek boo xooli usulub bi dangay xam xaqiqatan wax ji moo tax bi mu waxee daf ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla ñu ne amu ne kutiba alaykum siyaam
farataaleef naa ci yéen koor kon soxna Aminata dañ ciy déggee ne kon weeru koor woor weeru koor obligation la ci musulman bi farata la ñu ne am mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum ni ma ko farataalee ci ñi leen fi jiitu woon noonu la farataalee ci yéen koor kon am na ñu ñi fi jiitu woon daan woor wante mën na am koor yi pratique bi wute tabaarakallahu li yàlla gàll ci sunu loos mën na ko bañ a gàll ci seeni loos mu ne nag laallakum tattaquun xëy na su ngeen woore ngeen am ragal yàlla nga soxna Aminata laal ak yàlla bokkul ak laal ak diw sàngam bu ne xëy na xam nga bu doon nit tey boo ne xëy na dañ naan mën naa am mën naa bañ a am waaye suy ci yàlla li wér mooy soo wooree ni ko yàlla diglee ragal yàlla dong mooy nekk résultat bi te jullit su ragalee yàlla ñàkkul dara bu xasee ragal yàlla mbooleem lu yàlla bind day ragal kooku yàlla boo ko ragalee soxna Aminata da ngay daw dem jëm ci moom bokkul ak tey nga gisoon gaynde kuy fàdde wala luy lore kooku su boobaa ragal gi nga ko ragal da nga koy daw waaye yàlla ku ko ragal da ngay daw jëm ci moom loolu ta nga digal Qur'an ne fa firru ila allahi inni lakum minhu nazirun mubin mu ne foñ leen daw leen jëm ci yàlla tabaarakallahu ndax yàlla mooy yonent bi moo ko wax mu ne man dama ñëw pour orienter leen ngeen tegee ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqim kon yow miy laaj koor farata la wala di jàppal ne farata la obligation la ci képp koo xam ne musulman la wala mu nekk musulman woor weeru koor wi farata la ci moom bu ñu waxee farata nag soo ko defee yàlla bindal lay tiyaabo suñu waxee farata mooy loo xam ne tey soo ko deful da ngay am bakkaar kon faw farata jooju ñu góorgóorlu jéem a wàccoo ak farata jooju moo tax yàlla subhanahu wa taala woo mboole musulman yi ak musulman yi tabaarakallahu ñu gëm yàlla nangoo def farata jooju nga xam ne ci seen loosal tegee gé soxna Aminata koor googu noonu yàlla farataal ci ñun sax dafa am ay charte balaa koor gi mën a wér faw charte yi dajee tabaarakallahu koor gi daw ko mën a wér su charte yi dajewul koor gi du wér loola ñu bàyyi ci xel bu baax charte yooyu daja bokk soxna Aminata mooy surutu wujub mooy kii woor balaa woor dafay nekk ci diine lislaam soo nekkul ci diine lislaam soo wooree koor googu neen la ñaareel bi woor am na charte boo xam ne balaa mën a wér ci nit ki kii woor dafay am xel ku amul xel koor warut ko ñetteel bi koor warut xale bu ndaw koor waru ko waaye nag daañ ko digal mu woor pour mu miin koor léeg-léeg gi gis mag ñoo xam ne maanaam ñu woor a ku leen rey lañ yemale la ko sabab léeg-léeg ñàkk miin koor bañ nekkee ndaw dana sabab loolu ñetteel bi ci topp mooy lan al ajiz mooy lan mooy ko lot am na koo xam ne tey feebara ko tere mën a woor léeg-léeg nga gis ko ñoo xam ne tey mënuñee woor parce que danoo feebar te yàlla moo waxoon ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar yàlla ne na képp koo xam ne dafa feebar jàngoro joo xam ne moo ko gàllankoor ba mënta woor wala mu nekk ci voyage tukki ci la nekk ba mënta woor yàlla nee na su boobaa su demee ba koor gi jàll fan yam mën a woor su boobaa na fay bés yooyu léeg-léeg soxna am ne da nga dégg ñoo xam ne lay wax naan la yàlla duma fayanteeg moom bor loolu ku koy wax xamula yàlla mi digle koor moo digle ñu fay ko kon nag su boobaa ndigalu yàlla moom respecté dong la laaj mu nekk loo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bi may jeexalee ci sa question xam na lu gudd la mooy da nga laaj ne koor lan mooy faratay koor dafa am ñaari farata wala nga ne ñaari ponk soxna Amina ponk bu njëkk bi ci koor tabaarakallahu mooy li ñuy tuddee an niyatu balaa ngaa woor
faw nga yéene koor. yéene ji mooy lan? dañ koy fanaanoo. masalan tey ñu ne suba la koor gi, jàppal ne ci guddi tey gi soo demee bay tëdd fasal yéene woor weeru koor wi yépp, mooy lan? fanweeri fan yi wala muy ñaar fukki fan yi juróom-ñeent. su boobaa soxna Aminata benn yéene boobu mën laa yóbbaale mbooleem fanweeri fan yi. su boobaa loolu ñu bàyyi ci xel, wala ñaar fukki fan yi juróom-ñeent. tey nag bu fekkoon ne da ngaa woor dog dem ba ci digg bëccëg bi nga am ngant bu la gaar nga dog ci koor gi, su boobaa su ngant li jeexee nga war a woor da ngay beesalaat yéene gi. loolu it mban na bàyyi xel. wala boog nga gis jigéen boo xam dafay woor tabaarakallaahu ci biir koor gi mu am nganti maanaam póot, comme ni ñu koy waxee ci olof, mooy jigéen bu gis reegal ci biir weeru koor. sharia daf naan ko dogal koor gi, waaye su reegal bi setee booy wooraat da ngay beesalaat yéene ji. loolu itam mën na bàyyi xel. wala nga gis jigéen bu am doom, yooyu yëpp dana gaar. wala ku nekk ci tukki, wala koo xam dafa feebar, suy woor kon dafay beesalaat yéene ji. moo tax yàlla ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxra. képp koo xam ne feebar na wala mu nekk ci voyage yi, su boobaa na ko def maanaam ci yeneen i fan. kon loolu mooy benn ponk bi ci koor. mu nekk lu mat a bàyyi xel mooy yéene. yonent bi dafa wax ne innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne jëf yépp ci yéene la aju, kenn ku nekk ak la nga yéene. kon faw yéene day jiitu koor gi doog a mën a wér. léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ lay poser question yu mel ni mu lay ñëwal. nga gis koo xam ne dama tëdd ci guddi gi daal géwént, dégg nga ma xëy, ndax sama koor googu mën naa continuer koor gi wala de mooy gént man yu génn ci moom wala yi ci aju, ndax mën naa continuer koor gi? ankañ continuer koor gi. li gënoon nag mooy comme nelaw moo la gaar, loolu ngant la, waaye li gënoon mooy teel a yeewu sangu ba sell tabaarakallaahu yeesal sa njàpp ba pare xëdd doola continuer koor gi. way ok jërëjëf soxna Aminata, question bu am solo la te lu bari daf ñu koy ñëwal ñun élimaan yi. léegi nga gis koo xam ne dafay am rapport sexuel entre moom ak borom këram, wala entre borom kër gi ak soxnaam. ñi am rapport sexuel tëdd tabaarakallahu ba bët set sax, ñu doog a ne ñun de nekkat amoon nañ rapport sexuel, ndax ñun suñ koor gi dana wér wala du wér. koor ga day wér nañu continuer seen koor comme amoon nañ base yéene. su ko defee ñu dem ñoom ñëpp sangu, bu fekkee julli gi daf leen rawoon ñu fay julli googu noonu, waaye du tere koor googu noonu nga xam ne fajar gi jot na, fekk na ñoom avant fajar gi amoon nañ rapport sexuel, ñu continuer seen koor. li gënoon nag mooy tey bi ñu ab rapport sexuel ba noppi ñu dem sangu ba nga xam ne sell nañ, nga xam ne fajar gi buy ñëw dafay fekk ñoom maanaam sangu nañ seen sangu jànnaaba. da nga xam ne ñu bari ump na leen fi mu ne nii, maanaam nuñ koy defee ci aju li ngay am ci question yoo xam ne souvent daf lay ñëwal, daf lay jaaxal. waaye daal boo déggee bëgg a dégg li ma la mooy ku am rapport sexuel ak soxnaam ba fajar xar fekk sanguñu nañu continuer seen koor. su boobaa koor googu du ca dara dana wér, waaye nag su boobaa bu fekkee ne waxtu julli da leen faat muy fajar gi, nañ dem sangu ji sangum set laa wax nag, waxuma sangu yi ñu xam sangu aada, sangu set ba pare dal di continuer seen koor te tuddee seen koor dana wér soxna Aminata. ok ok jërëjëf soxna Aminata, xam naa ne sax farata yi sonn ma ci woon yegsi ci beneen bi. xam nga ñaari farata laa la waxoon, benn bi laa la waxoon muy yéene, waaye ma dolli la ci beneen bi bala ma ñëw ci question bi nga posé. beneen bi mooy ñaareelu farata bi soxna Aminata mooy li ñuy tuddee bàyyi lekk bàyyi naan, la tàmbalee xaru fajar jëm ba jant bu so. yàlla dafa wax ci alquran ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila al-layl. yàlla daf ne ñaareelu ponk bi xam nga mooy bokk bàyyi lekk bàyyi naan, la tàmbalee xaru fajar ba jant bi so. yàlla nee na su boobaa nag bu guddi xasee jot, maanaam jant sono dongeen lekk leen naan leen ba dem ba nga xam ne man ngeen ràññi wuñ gu weex ak gu ñuul. su ko defee ngeen mottali koor gi jëm ba
li nga xam ne maanaam mooy guddi na mooy jant bu sore bu jant bi sooyee rek ku boobaa mën nañ dog li nga xam ne maanaam mooy koor googu. kon su ko defee loolu mooy ñaareelu ponk bi soxna Aminata nga ne sa beneen question bi sax li nga waxoon sànq. voilà lu garaw la loolu souvent li posé wu mooy d'abord ñàkk xam diine souvent mu posé wu foofu. diine l'islam du lu ñuy làmbatu diine l'islam ay texte la dañ koy jàng xam ko pratiquer ko. xam nga boo xoolee tey lii la dugal ci diine l'islam pour nga am carte membre musulman mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah. xam nga deuxième ponk bi mooy lan mooy julli gi mooy deuxième ponk bi. léegi nag moo tax foofu jullit bi xam li war a jiitu xam li ci war a topp. olof da naan saret du jiitu fas loolu waxin la mooy lan sharia dafa am li ñuy tuddee ay maratib mooy lan dafa am nuñ ko toftalee lu ne day am lu ci jiitu am lu ci tegee tey moo tax tey balaa ngaa mën a nekk musulman baat wii ma wax la da nga koy wax mooy laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah waaye nga gëm ne julli yàllaa ko gàll ci sa loos gis nga koor gi ni mu nekkee farata loolu la julli nekkee farata. dégg nga wax ju bu baax julli ji ca jàkka ja itam mu nekk loo xam ne yonent bi daf ci insister bu baax moo xam koor la moo xam du koor rawatina koor nag xam nga koor lu tax maanaam mu nekk loo xam ne dañ ciy soññ mooy koor li ci nekk ci tiyaabu tey li ñuy tuddee weeru promotion la Amina. la tax mu nekk weeru promotion mooy loo ci def maanaam yàlla nam koy fayee moom rek a xam ni mu toll moom nga dégg mu ne asawmu lii waa aji si bi koor maa ko moom maa koy fayee sama bopp. léegi nag su boobaa moo tax jëf ji ngay jëf ci biir koor ci jaamu yàlla tolloowul ak beneen jëf bi ngay jëf ci biti weeru koor parce que koor gi li ci nekk ci tiyaabu moo bari moo tax buñ jàpp ne koor rek ci la ñuy jaamu yàlla amul koor ak bu nekkul koor. dama koy wax souvent ci masjid bi dama naan leen man damay jaaxle li tax may jaaxle mooy soo leen seetloo weeru koor wi premier jour yu njëkk yi soxna Aminata jàkka ji doo mën a am sax foo tëfli dafay fees dell moo xam bërëb bi jigéen ñi nekk la moo xam bërëb bi góor ñi nekk la dafay fees ba la affaire bi daf lay jaaxal loolu benn la. ñaareel bi mooy tey góor ñi ci boppam da ngay gis tamitam dañuy fees dell encore maanaam sàpp yi day fees bay tuuru waaye loolu 10 jours yu njëkk yi la. soo demee ci deuxième phase bi mooy ñaareelu maanaam fukki fan yi ci digg bi da ngay gis jàkka ji commencé di vide soo demee nag ba ca ñetteel ba moom am na lu defee sax ñaari sàppe dootoo ko am. loolu nag dafa ñoo war a jàngal ñi seetaat suñu bopp ak ñun ñooy ñan kon dama bëgg a wax ne la maanaam koor gi ni nga cee jaamoo yàlla noonu nga war a jaamoo yàlla ci lu duhut koor kon mbir mi nekkul ci koor kese waaye nag jàpp yàlla ne continuité la war a doon waruñee naxante ay jullit buñ dajee waruñee naxante kon da nga gis koo xam ne sax maanaam suy koor lay julli de mais su nekkul koor du julli waaye voilà loolu dafa am wuute ci borom xam-xam yi dañ ci def ñaari xaaj bu njëkk bi dañ ne bu fekkee ne nit ki du julli maanaam du julli ñee benn xaaj bi dañ ne génn na ci diine yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ne al ahdu alladi baynana wa bayna al kufri tarku salaa dafa wax ne kóllëre gi si dox suñu diggante ñun ak ñi nga xam ne ñu weddi yàlla lañ daf ne mooy julli mu ne képp koo xam ne bàyyi na julli kon dafay dugg ci daairatul kufri bàyyi la wax bàyyi bokku la ki nga xam ne nag Aminata ba tey moom bàyyiwul julli waaye day julli léeg-léeg du julli. waaw xam nga tamit seytaane souvent nit ñi tooñ ko de Aminata léeg-léeg nit ñi tooñ ko mais li ko indi yëpp d'abord mooy léeg-léeg nit ñi dañ dul jàng charia dañ koy jàng pour nga maanaam nga xam dëgg ndigleeg yàlla ak ni mu ñëwee ci texte yi ak ni mu ñëwee ci sunna faw dafay nekk loo xam ne dañ koy jàng am na loo xam ne moom minimum la ci maanaam dund jullit bi te damay wax sénégalais yi ñu bari liñ bëgg a xam ñu ngi koy xam xam nga tey yow mii yaay caméraman bi yaay journaliste bi posé question mu ne de fexe ngaa góorgóorloo ba nga xam ne tey xam nga caméra bi xam nga ni ngay enregistré xam nga ni ngay filmer xam nga lépp da nga wax ji bu baax waaye tamitam
fexe nga tey ba sooy poser question nit ki xam nga question bi fan nga koy jaar boo koy relancer xam nga fi nga ko war a relancer xam nga yooyu yëpp xam nga ko waaye tey ni nga def ba xam loolu soo ko defoon genn wàlli gi xam sa sharia la même chose na loolu damay joxe misaal mi sa métier yow kese waaye tey soo demoon ci yeneen métier yi kadalik da nga gis koo xam ne dama koy wax souvent ci masjid bi ma ne leen léeg-léeg damay toog ay diir ci jàkka yi ñoo xam ne du ma leen gis damay daje ak ñoom ne waa sëñ bi yow nga ñaa la gis ci jàkka ji nga ne ma léegi dama am liggéey yow am liggéey moo la tax a bàyyi jàkka ji kon yow ba nga amul liggéey moo tax ngeen ñëw ci jàkka ji voilà et puis est-ce que loolu noonu la war a demee déedéet julli gi moom am liggéey ñàkk liggéey ne képp yem nit dafay gëm ne li am ci loxo yàlla la nekk waaye na sabablu su sabablu nag li ci des mu delloo ko ci loxo yàlla kon dama bëgg a wax ne la nañ bàyyi xel ne julli gi farata la te gis nga xam ma wax leen soxna Aminata yonent bi alayhi salaam xam nga lu mu wax dafa ne as-salaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin waaye wa man ahmalaha faqad hadama diin nee na julli mooy kennu diine képp ku taxawal julli mu ne taxawal na diineem waaye képp koo xam ne bàyyi na julli mu ne màbb na diineem kon ndekete léeg-léeg bari na ñoo xam ne seen diine màbb na sax te yëgunu ko loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax beneen bi mooy yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam waxaat ne li ngay njëkk audit ci jàmm bi yawmal qiyaamati ci ay jëfam mu ne mooy julli su baaxee dafa mel ni mbooleem julli gi baax na waaye nee na su baaxut dafa mel ni jullim dara baaxut ci kon dama bëgg a wax ne lan weer wii ñu nekk buñ jàpp ne ci weer wii rek la ñuy jaamu yàlla moom dafay sax yàlla dafa wax ci alxuraan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqiin daf na ko yónentu mu ne amu ne ko ak ñi lay topp nañu jaamu yàlla ba dee ñëw léegi nag su ko defee koor gi weeru profito la weeru promotion la weer la woo xam ne tey war nañuy màmmal sun ay jëf yu baax te jëf yu baax nag soxna Aminata boo ko waxee Sénégal yi li ñu jàpp mooy dem julli ji ci jàkka ji ñëw déedéet voilà loolu kese du jaamu yàlla gis nga jaamu yàlla maanaam li ñuy tuddee social ci la bokk te am na ñoo xam ne tey li ma wér mooy amuñu lu ñu ndogoo waaw am na ñoo xam ne tey bu ñu añee du ñu reer am na ñoo xam ne bu ñu ndekkee du ñu añ te xam nga dëkk bi yaa gis ni métte fi mu ne jafe-jafe yooyu nag su boobaa solidarité moo ci mën a génne nit ñi kenn ku nekk la nga mën a dimbalee sa morom nga dimbal loolu ci xeeti jaamu yàlla la bokk moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga lu wax nee na tey bu fekkonte bi ni da ngaa fekk ku bëgg a ndogu nga ndogul ko mu ne tiyaaba ju mu am ci koor gi mu woor moom yow di nga am tiyaaba ju toll noonu te du wàññi ci tiyaabooy ki woor dara. non loolu amul xam nga boo xoolee loolu jaawatle wala wax lu waxuut la xam nga lu tax mooy koor gi farata la dundale bi ngay dundale ak li ngay def ci solidarité ci lu baax loolu sunna moo la ko digal dégg nga alquran sax wax na ko digle na ko waaye bii mooy bi nga xam ne mooy farata bi yàlla gàll ci sawla mooy foor gi moom kooku obligation la xam nga waxoon naa ko ci tàmbali ba léegi nag social bi ngay def loolu daf lay yokkali tiyaabo moo tax yonent bi alayhi salaatu wa wax ne képp ku daggal ku woor tiyaabu jum ci am da nga am tiyaabu ju toll noonu waaye tekkiwul ne nag tabaarakallaahu da ngay ñàkk a woor ba pare dal di dundale xam nga boo yàlla buur la bu xarañ te gis nga alxuraan boo ko jàngee ci nga xam ne yàlla rek moo am kattan yàlla mooy ki xarañ xam nga dégg nga li muy wax yàlla dafa wax ci alxuraan xam nga lu wax daf ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla nee na su may nangul jaamu ñi ma ragal lay nangul de yow mën ngaa wax ne yàlla digle na ne koor man maa ko digle ba pare nga lànk ne doo ko def ba pare jàllat ba ku ñëw naan su ma leexalee ku woor wala ma jox ku woor su boobaa man tiyaaboom jàg maa ngi moom ñoo koy partagé te yow nangu laa woor yow la nga war a def defu la ko comme la nga war a def defu la ko nag su boobaa même am na loo xam ne boo ko jaamoo yàlla du ko nangu yàlla li muy nangu lu sell la du nangu lu tey kon maanaam yow mi woor nga jël dundale sa alal tabaarakallaahu daanaka ne mën naa wax ne da ngay am ñaari koor bokk la ki nga xam ne wóorut ba pare jàll ba ko ne day dundale alal kooku yàlla sax mën na ko bañ a nangu yàlla mën naa bañ a nangu sax ndax la waroon jiitu daa jiitu wut. non voilà. voilà loolu lu am solo la te sharia jàngale na lépp sharia leeral na lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo delloo ci xadiis moo la koy wax dafa ne kam min saa'imin
laysa min sawmihi ila joo mu ne bari na ku woor nee na koor ga jëlewut ci lu muy xiif da nga wax ju bu baax lan ci dégge mooy lan mooy kon ndekete koor du xiif ak mar kese su doon loolu am na koo xam ne mën naa xëy suba ba ngoon du lekk waaye nit ki su wooree aw làmmiñam dafa war a woor gis nga moo tax ma sunna lu mu la wax daf ne tey soo wooroon kenn ñëw provoqué la bëgg a xuloog yow wala mu ne mu jaar fu bon saaga la yonentu nee na wax ko ne ko inni imri'un saa'im man dama woor gis nga mooy am li ñu tuddee esprit de dépassement am li ñu tuddee grandeur te loolu soo ko miinee tey ko la tooñ nga baal ko gis nga soo miinee loolu ko la tooñ nga baal ko parce que da ngay am esprit de dépassement ba am li ñu tuddee grandeur nga xam ne ku la wax lu du noonu sax yow da ngay gis ne yonent bi wax nañ ko lu ëpp loolu su boobaa yow da nga koy mën a accepter moo tax koor du xiif ak mar kese waaye jàppal ne sunu làmmiñ yi dafa war a woor sunu làmmiñ ci lan la war a woor mooy lépp lu sofaanu bu duur koor sax dañ caa war a woor rawatina bi nekkee ci woor te da lay jaaxal léeg-léeg da ngay gis nit ñi di yëkkati kàddu yoo xam ne daf lay jaaxal waaye sa làmmiñ yi ni mu wooree sa bët yi noonu la war a wooree parce que bët yi war na fexe lu muy tegee mu nekk lu dagan fi mu ne da ngay gis koo xam ne day woor waaye ay bëtam wóoruñu lu ko neex lay xool waaw lu ko neex lay xool moo xam image ci télévision bi la wala sax portable yi dégg nga lu ne xale yi dañ koy seetaan wala sax maanaam ñu ngi ci lépp rek la bëgg a wax wala nga gis ko woor ba pare soxna Amina ne damay dàq koor ma ne loo war a xaj ci mu ñëw nga koy dàq pour mu dem kooku ku mu jaaxalut xamula li xew bi ci topp mooy bari na ku woor ba pare fekk ndeysaan sax ay nopp wóorul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة للذكر إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأغص بها على غنم ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها السحرة الأولى صدق الله العظيم